mu ne falam yekku yalqaanaa zamaanu lii ñu dajeeg ci jamono bi mislima ataana minal hëwli li nu am ci ay jafe-jafe musun koo daj ci jamono maanaam li ñuy daj daal musun koo daj ci ay jafe-jafe minal axwaali ci ay tiit parce que léegi amul kenn ku nekkati ci sécurité ñëpp a tiit nan leen waxante dëgg rek fii ñëpp a tiit waaw kenn nekkatul ci sécurité même tey nit ku ne mën ngaa xëy musiba dal la c'est que àdduna bi fépp am danger boo ñu Europe wóoratul parce que xam ngeen ya fa ne du ma ko tudd te chaque jour nga dégg fa ñu wax la loo xam ne dañ koy def te yaa nga fa te bés boo ci tombee sa bakkanang ci fii tamit amatu sécurité kenn nekkatul ci sécurité bi de yàlla kese mën a aar nit ñi xam nga sëriñ Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anu bàyyi Cheikh ak Mansour doomu yaay Roqe Njaay kii kenn du moom kii moo xam jamono te dégg